Amis internautes yi Leuz Info TV dal leen ak jàmm ñu ñëw nag ci ki nga xamante ne si ne nag moom moo di ki ni di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag ba ne ko tëji woon kaso nag ay weer yoo xam si nag nekk na ci prison bi moom mi nga xamante ne si ne nag moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag ay kàddu yi nga xamante ne si ne nag yëkkati woon na ko nag di ko jëmale daal wax na ne daal lu mu manti def daal dina dem rek fi nga xam moo di màggal Touba am mu yóbbu bakkan am mu yóbbaale bakkan mais daal instant bi ginnaaw liberté provisoire bi nga xam si nag may nañ ko nag dina fekk ne moo di màggal Touba gi te yàlla na ko fekkee ti ay ati at moom mi nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye nga xam mooy borom def gis ak màggal 2023 yow rek yaay ki koy fekkee incha allah yàlla na sa jàmm yàgg président Ousmane Sonko